internet du grandThéâtretv ñu ngi taxaw ak benn ndaanaan parce que ndaanaan bay woote Kandji production ak Prince ay doomu ndey lañ Prince maa ngi lay xaar. maa lay xaar doomu ndey. dégg nga léegi-léegi sama interview ma ne Kandji production Prince ay doomu ndey lañ mu xewle leneen loo xam ne ni tey du làmb nga teew si bokk si ñu njëkk ñëw nekk si organisation bi jàppale ko ba fas yéene dugg si biir sa diggante ak Kandji bëggoon nañ xam lan la. waaw doomu ndey maa lay xaar du nuyu ñëpp ñuy seetaan internet yi suivre grandThéâtretv di nuyu Talla di nuyu waa Sénégal yëpp di ñaanal ñëpp jàmm si janvier bi ñu nekk at bu bees bi yàlla def si réew mi jàmm képp ku si nekk lu nekk sa xol muy sa yéene muy lu rafet si réew mi yàlla def ko ñu feebar yàlla fëgg seen bopp ñu nekk si hôpital yi yàlla mooy ñi feebar yàlla fëgg seen bopp ñu génn àdduna yàlla yërëm lañ ñu nekk si problème yàlla tegal leen ko waaw. Prince gars yi namoon na trop defoon sorti yàggutoon dara ci grandThéâtretv ñu waxtaanoon li nga xam ne ne tey moom moo aju woon ci làmb ñu xaw a cof tuuti si le retour de Prince lan ngay mën a confirmer mbokk internetu grandThéâtretv si retour de Prince ci année 2020 fii ci grandThéâtretv. waaw xam nga Prince moom demul woon bay retourné wax yéen la bu gars yi di wax mais Prince mi ngi fi samay doomu nday su ma tëggul làmb samay doomu nday promoteur ñu ngi tëgg Fallou Ndiaye ñu ngi tëgg Kandji tëggul max moom mais ñu ngi ñëw chaque jour si làmb ji te association lañ yor su Pape Dafa tëggee day mel ni Kandji moo tëgg su Assane tëggee day mel ni Fallou Faye moo tëgg donc pour man ñu ngi fi daal ñu ngi si organisation. non Prince dafa ndànk Prince soo nee ñu ngi fi tey ki tëgg tey dañ naan Kandji production moo tëgg dëgg la donte def ngeen association mais seen association bi dimanche la war a tëgg làmb association bi mais Prince dañ la xamoon ci événement ku xam Prince xam événement boo xam ne ni macha allah bu grandiose am communication boo xam ne ni Sénégal yëpp da koy coow suñu toogee nag dégguñu ko dinañ laaj ci retour Prince kañ la internet yi ndax tey mun ngeen assuré ni que 2020 bi dinañ gis Prince ci événement. waaw incha allah déjà su ma la waxee ni que su keneen tëggee day mel ni ñoo tëgg rek c'est parce que xool yëpp benn la quoi pour man te àdduna noonu la xool asamaan jaruto buuxante suñu boolee suñu doole su ma man bañ a cof événement rek moo ma tere tëgg mënoon naa boole ñaari chaque fois 10 lutteurs yoo xamante ne grand combat bi du doon combat wu grand combat man damay tëgg combat quoi man tëgguma lamb pour tëgg quoi damay bëgg tëgg événement. xam nga tey nu mu tuuti Thiat ak Modou Dia ils ne sont pas au sommet mais c'est de grands lutteurs ils ont eu un vécu dans la lutte. voilà taxawal nañ ko barki. Thiat Modou drapeau kii. Marcel Diagne Marcel Diagne Jilaas la jëm ñaajo Lake City. incha allah maa la doon wax keroog si semaine bi incha allah combat dina taxaw combat boobu taxaw na déjà am na yeneen combat yoo xamante ne. parce que man for naa ci wéyu boy ni que ren Prince bépp espoir bu mu tëgg rek na gars yi jàpp ni que bis 10 combats yëpp. ay combat grand combat lay doon. non ñun loolu la ñu mus a def PABC events moom événementiel moo ko tax a jóg événementiel nag day am cuuc am carara waaw dégg-dégg la laaj nag. événementiel dina am cuuc dina am carara mais tey Prince sa diggante ak Balla Gaye bëgg nañ nga éclaircir ko internet yi nu mu demee. sama diggante ak Balla Gaye parce que temps yi neexutoon. non musut nakari xam nga làmb ñaar la ki la faral ak ki la faralul. voilà Balla Gaye am na làmbam yoo xam ne moom laa faral mais suy bëreex Modou Lo mooy Prince dafa mel ni ñoo bokk ndax bàyyi donc Balla Gaye ak Modou Lo suñuy bëree Modou Lo laa faral j'assume ça même si je suis de la Casamance Balla Gaye est de la Casamance mais ki nga juddool yarox moom màgga ndox moom soo feebaree moom mooy taxaw soo amee dëj mi ngi taxaw nga am bànneex mu taxaw seen yaay doon benn sa yaayam dafa mel ni sama yaay sama yaay mel ni yaayam donc loolu dafa dépassé ay sport ne terewul je n'ai rien contre Balla Gaye. Balla Gaye c'est un frère ku ma yéene jàmm la champion bu mag la déjà bu Balla Gaye demee gàddaay j'ai remis terre ciel pour mu dellu si waat si làmb lu ne def naa ko pour Balla Gaye bëriwaat déjà dem naa ba uti 100 millions liquide. ñëw këram avant may dem këram damaa dem ba buntu këram jël montre bu cher buy jar $700 jox ko étudiant ne ko jox ko Balla Gaye su ma naree jëflanteex nit montre su ma la ko joxee xamal ni nga bëgg naa jëflanteex yow ma jox ko montre deful 15 jours ma dem këram ak 100 millions pour taxawal combat am ak Gris Bordeaux ñu waxaale ba déggoo
amuñu benn problème Baye Ndiaye facilité woon ma dem si côté gris ils nous ont fait attendre c'était un combat qui devait durer 3 mois on devait faire 3 mois de communication mais finalement yàlla dogalul mu sotti tey Luc mi ngi si problème ñu ngi koy ñaanal yàlla génnee ko si moom moo mujj tëgg combat boobu mais xam nga ni koo xamante ne da nga dem gàddaay muy def le tout pour nga ñëw kooku yéenew la du dul jàmm mais Modou Lo nag moom comme si tasel Modou Lo laa faral ma tëgg ko su ma ko tëggee dinaa taxawaay promoteur si digg bi laay taxaw wallahi azim yàgg naa tëgg mbër yu ma bokkal Modou Dia sama xarit la Caat sama xarit la Modou Dia ma gën a jege mais su ma tëggee combat bi damay taxaw si digg bi Modou Lo wax Balla Gaye su ma ko tëggoon si digg bi laay taxaw Modou Lo du jàppale dem utal ko sëriñ wala jox ko dara mais xarit lañ sama frère la. Modou Lo sa frère la dëgg la mais kon li nga wax ci Balla Gaye mën nañ xaar combat bi gars yi di coow muy Balla Gaye Boy Niang Prince taxawal ko. loolu rek dara du ma gën a neex loolu. pare nga pour taxawal loolu. pare naa pour taxawal loolu ak Sa Thiès Yékini Junior ak leneen lu dul loolu. yaa ngi ciy dox. lamb lu ko avancé la doxuma si. mais maa ngi si doxuma ko mooy waxuma mbër bi mais maa ngi si dox si beneen sens mooy maa ngi ut partenaire lu ma mën a gunge bokk na si projet yi te dañuy ñaan yàlla sottil ko ñun lamb moo ñu ñor lamb moo ñu neex dañu bëgg lamb dem si kaw nous sommes pas des complexes on a fait les bancs on a été à l'université on a la capacité d'être directeur commercial de Orange ou de Free ou des autres entreprises on a cette capacité ils n'ont pas plus de diplôme que nous si nous sommes dans la lutte c'est parce que nous aimons notre culture un homme dépouillé de sa culture perd son humanité il faut que ces gens-là qui sont dans les sociétés et qui pensent que la lutte c'est une affaire de barbares arrêtent la lutte c'est pas une affaire de barbares les lutteurs sont des nobles les promoteurs c'est comme des cultivateurs ils mettent leur argent sur quelque chose qu'ils ne sont même pas sûrs que dina am donc foog sénégalais yi xam loolu xam ne promoteurs yi ay gor lañ ay jàmbaar lañ ñuy nuyu suñu président Pape Abdou Fall Kandji c'est un grand promoteur il a fait beaucoup d'événements dans ce pays mais tey dañu bëgg fàtte loolu mënut a nekk Prince lu mu def si lamb yëpp mu toog 1 an tëggu ñu naan Prince moo yore kii man yoralu ma kenn xaalis mbër yu ma tëgg ñëpp teranga laa leen defal ñii visa États-Unis 10 ans laa leen utal da leen di jëriñ seen àdduna ñii dañoo tabax kër si sama xaalis ñii seen i karo maa ko complété tey ku ma bëgg yàq sama der ne Prince moo def li mbër yu taxawoon di wax si man dañoo gàtt xel te bon mais koo si gis est-ce que am na avancement du am koo gënul nday munoo ko toroxal yow ma jël samay millions fay la ko jàppale la dimbale la nga ñëw sama kër ma bokk ak yow lépp man damay dem ba sama mbër day dugg ba sama néeg jël sama dàll jël sama yére donc mbër bu la def loolu di ñëw sa kër dem taxawaat yàq sa der kooku du nit xaja ko gën na ma yàlla ngeen baal ma si kàddu gi. kon loolu dafa nekkoon loo xam ne ni Prince foogoon mu leeralal si parce que à chaque fois gars yi dañuy toog ci réseaux sociaux yi ci télé yi naan Prince daf maa yoreel tëgg na ma lii tey nag tontu na fii ci grandThéâtretv. ay ree la may def. su ma gisee ay commentaires man damay xool commentaire yëpp damay retaan dama naan regardez-moi ça xam nga kii def commentaire boobu dañ ko conduire ci erreur parce que xamul lu xew en réalité ma lay wax yow muy commentaire boobu que kooku di wax loolu damaa def ci gémmiñam mu lekk. son noonu sax laa la soo ko joxee mu lekk mënul si yow dara donc wax jooj nañ ko sànni si ginnaaw Prince lu ko soxal mooy mbër bi am man bokk naa si promoteur yi dàq fay laaj leen mbër yi may tëgg man fay naa mbër 10 millions ñu waxtaan ma tegal ko si 5 millions mu faussé mu yàq contrat bi ndax 250 000 sol beneen blouson le non port du sous-vêtement sponsor entraîne la perte intégrale des reliquats de cachet sponsoring sur les reliquats et les avances moo nekk sama contrat et pourtant Boy Niang tëgg naa ko fay ko 10 millions ci contrat ma ndax Bourkhane ñoo ko signé ñu dem ba si biir waxtaan yokkal ko ak yeneen familial parce que dañ ko sekkoon moo teg si cachet bi 5 millions pourtant je lui ai payé 13 625 000 il reste 1 475 000 ñu yàq si sama der si dëkk bi alors que sponsor bi moo fayul woon bu coow li bëree ñu naan dafa porter plainte porté wu ma plainte c'était question de connexion avec benn commandant bi c'est un homme respectable qui a du respect et qui mérite du respect qui m'avait appelé avec respect je suis allé là-bas ñu toog man ak papam c'était pas Boy Niang c'était son père bu ñu waxtaanee lu ñu mujjee man rusuma bu ma fay génn
sama kër laa ko joxee chagu reliquat def naa émission Bantamba boo xamante ne wax naa sax wax boo xamante ne ñàkk na teggin mais dañu lay pousser à bout Prince gor la Prince du sëkk ak kenn du rus dëkk bi fu ma neex laay jaar dóoruma kenn te du ma mës a dóor kenn taalibe Serigne Touba bu wër laa sëñ Sidi Baxtaar da doon jaxasoo man ay shérif dañuy jaxasoo man sëñ Abdou Karim su ma demee këram daf may jox cër am naa cër si yàlla am ko si yorante bi donc du ma def lu ma war a def kenn gënuma doon gor du ma kon nangu mukk si àdduna du ma sëkkax ndit mukk di rus du ma tooñ mais ku ma tooñ tam bon mun naa la baal mun naa la bañ a baal. mun na la baal mun na la bañ a baal gis ngeen Prince mu nekkoon à cœur ouvert fii si grandThéâtre.tv wax lépp loo xam ne ni tey nekkoon na si xolam wax lépp loo xam ne ni ay ambition am la ay projet am la Prince nag tarkalla macha allah tey ñu wuy si fii Kandji Production sur un autre événement bi nga xam ne ni tey du lamb est-ce qu'on peut attendre Prince tey jii sur une autre innovation tey sur un autre événement boo xam ne ni tey du lamb si 2020 bi. lii soo amee tey jii. damay Kandji c'est mon ami c'est un frère on partage beaucoup de choses Kandji day toog ba 2 heures du matin moo woo ko mu taal otom ñëw sama buntu kër ñu toog waxtaan ñooy ànd dem lekk dibi ñooy dem defandoo lépp comprendre nga tey suñu demee bay tëgg grand théâtre promoteur de lutte c'est grâce à Prince moo dugg si lamb yóbbu Waali Sorano indi Waali grand théâtre indi Pape Diouf grand théâtre feesee nu mu mus a feesee ba tax ñoom Baye ak ñëpp ñeme ñëw di tëgg jour bu ma ko tëggee ñoom Aziz Ndiaye ak Gaston rek war a tooñ promoteur de spectacle lamb jee metti lii amul dugal reliquat kon daal mën nañ ko xaar. bari nag doy na dama bëgg dugg ayca. waaw gis ngeen ni dong lay xewee ci grandThéâtre.tv ñu ngi waxtaan Bijou Ngoné ñëw na di nga xam ne day moom mooy chéri Prince mi ngi koy wax mais Bijou gars yi namoon nañ. maa ngi fi maa ngi daw Prince dama ne nga teggi sa loxo ndànk voilà ayca noonu la Prince maa la raw maa sama xarit la wax dëgg yàlla maa ngi nuyu waa mbokku internet yi waa grandThéâtretv yëpp nga xamante ne sama site la sama xarit la taala maa ngi leen nuyu. mais Bijou balaa dara Bijou sañse bi lan la parce que Bijou saa yu ñëwee rek xam nga dafay affaire ah. dama ko oyofal rek. parce que yàggul dara. mu amasa moo ko def ma ànd koog sama mag ju baax ji Ndedi Sylla borom Belel boutique waaw. Bijou yàggul dara gars yi gis 2S xewle woon battre bi muy indi polémique ci réew mi muy indi coow Bijou ñëw ak ay façon am Bijou tey nga ñëwaat def nii seet si ki nga xam ne ni tey mooy sa ñaari rakk muy Sidi Diop muy ki nga xam ne moom mooy Kandji sa relation ak ñoom lan la. Kandji sama mag ju baax la wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla maa moom dañoo yàgg fukki at ak juróom donc bu xewlee bis marraine ma ko donc du ma def lu dul teew na ma fa war a teewee ndax day di sama nawle Sidi di sama rakk wax dëgg yàlla sama xarit moo tax gis nga ni ñu teewee ci bis bi rek. moo tax xeeboo bis bi daal. déedéet. déplacement dérangement bi ànd ak say nit ñëw. kenn du ko xeebal bisam waaw. ku ne Bijou nag na ngaa xam leen de parce que nga xam leen de sa doom la mu xew leen fii si grand théâtre affaire bi demee nu demee ñu waxtaan tey Sidi moo xewle mais mënuñ see ñàkk bañ a wax. déglul ma expliqué la non tey Kandji moo xewle ak Sidi Diop non nañ ko tënk ci Sidi ak Kandji. dinañ ko tënk si Sidi ak Kandji parce que xam nga gis la moo jafe non gis la moo jafe duñ la potaxlu. wuy ma man ngay waxal damay doomu géwél